xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Pape Moussa Sow di ab juriste maanaam ki nga xam ne xelam dafa màcc jëmale ko ci yoon nu muy doxee ginnaaw ba Adama Fall bokk ci parti bii di APR yëkkatee ay kàddu tuuma daal di koy teg ci benn rakku président Ousmane Sonko daal di wax que ne kookee ci immigration circulaire bi nga xam ne moom la nguur gi daal di fësal ci réewu Sénégal te si li ni mel ñuy jël ay sénégalais di leen yóbbu Espagne ngir ñu daal di fay liggéeyee si lu tolloog ñetti weer ne rakku président Ousmane Sonko boobee si lu tolloog 1,5 million francs CFA ngir ñooñee daal di bokk ci immigration circulaire bi. kàddu yooyee kookee di Adama Fall fësaloon sababoon na ñu daal di koy jàpp ba daal di koy placer en garde à vue ginnaaw bañ placé kookee di Adama Fall en garde à vue nag kii di Pape Moussa Sow yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si yenn xeetu daan lañ mën a jël daal di koy teg ci ndodd kookee di Adama Fall. si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne képp ku bokk ci opposition bi que muy Adama Fall wala keneen mën naa opposé wu sans autant muy wax li nga xam ne xaajul bay dëppoog lu am. ne kookee di Adama Fall nag ginnaaw ba muy yëkkati kàddu tuuma yooyee di ko doon teg ci frère Ousmane Sonko bi ne moom ci wàllu boppam bëggul kenn jël kàddu tuuma di ko teg ci ndoddam te li ni mel du dëppoog lu am. nee na kookee di Adama Fall lim amal du lenn lu dul diffusion de fausses nouvelles te ne fa mu ko doon defee ci benn télé de la place la donc ne kookee dañ koy yóbbu ci tribunal des flagrants délits ne bu guddee ba gudd mën nañoo jël ñetti weeru kaso daal di ko koy daan waaye ne bu gàttee ba gàtt mën nañoo jël 15 jours daal di ko koy tëj. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.